lenn dong moo war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla tasawuf fardu ayni la am na juróom-ñaari ponk ñu ko sëñ bi waxee ci masaali asumtu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo digle nopp yi ndax nee na doomu aadama dana wax kàddu goo xam ne gisu jublu lu dul reeloo ñi mu toogal yamal xiyam dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet li ñu tuddee xasaidul alsuni mooy kàddu yu ñuy wax woyefal ko tamu yu garaaw jëlle naa jëw jëlle naa rambaaj jëlle naa fen jëlle naa jeexal waxtu wi ci wax joo xam ne ji wax yoo xam ne amul jëmul fenn lu dul dox sa diggante yàlla lu dul fàtte loola yàlla yooyu yëpp ci biir lamiñ la nekk moo tax lamiñ gaañu baax ñi daan ko musli Seydina Abubakar radiyallahu taala ak fi mu toll nga xam ne gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp mbir ci jullit ñi fekk nañ ko mu téye lamiñam di ko xëcc ñu ne ko lii lu ko waral mu ne daf maa rotal ca rotuwaay ya nga xam ne kon lamiñ mooy cër bi gën a foor ci mën a yàq nga xam ne mën naa tasum réew léegi mën naa wax lu rey nit mën naa wax lu daal di teqale ndey ak doom wala sëriñ ak taalibe mën naa def lu nekk li gën a garaaw moo di lamiñ moo tax xataa idul alsuni am kon ak sumtu bu ñu ko tuddee ci fonk ci tasawuf xam nga ne mooy sunna dëgg ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam hadith yi jëlee ci moom ci noppi kenn xamul nu mu toll kon tasawuf ci sunna dëgg la ci la sët aljuux yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na hadith yoo xam ne dañu ne abghadul xalaali ila llahi ab talaaxu ñeneen yokk ci wasibaaw ñeen mu ne almaidatu baytu daai benn nit ku ko doon tegtal garab mu ne man feebar yóbbu ma ndax bala may lekk xiif te bu may lekk lu yem laay lekk ñu wane ne xiif bu yem moo waral ñu santaane koor ndax bakkan xiif rek a koy not ñu jàngor nga sa saafara mooy xiif ñu farataal koor kon bakkan xiif rek a koy yar boo seetee ma xaale ko ñu rente rek ñi sëñ Tuubaa wax ci nga xam ne kon lu tasawuf réeruñu li ñu tibb lépp ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko génnee muy sum tan wa jowaan ci sëñ wax ci masaali bi ñu naan wattinaabal bid'a wattandiku bid'a mooy lan mooy fab sa tànk teg ci sunna kon gannaaw ponk la ci tasawuf kon tasawuf mooy sunna dëgg wa tawbatan ak tuub yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na di leen tuub man de dinaa jégal suñu borom benn bis bu nekk lu ma téeméeri yoon maanaam dafa wax téeméer rek ngir bari ko waaye ci la dëkk ak li mu dul tooñ lépp wa saharan ak foog bañ a nelaw di jaamu suñu borom tabaraka wa taala yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa taxaw di julli ba tànk yi newi dafa daal fab ay dëkk teg ko ci biir bi ngir xiif teg ko ngir mën a taxaw kon nga xam ne ahlu tasawuf li ñu tànk lépp ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko tànk rek mooy wa tawbatan wa saharan wa uzla wéet liñ ci jublu wéet sàkkal nañ ko ay sart bala ngay wéet ndax wéet day tax nit ki di méditer maanaam di xalaat di def tafakkur di génne ay xalaat xam ngeen ne sax nit yi adduna yi sax muy savant yi muy découvreurs yi muy navigateurs yi muy benn spécialité bu mu doon ci adduna nit xej ca nit foor ca dafa wéet wacc nit ñi fee di xalaat wala muy def ay recherche wala muy def nga xam ne kon jaxasoo nit ñi day tardé nit loolu la ahlu tasawuf jiitu jublu ci buñ waxee al uzla ñi nga xam ne ñoo fi def lu ñu fi bàyyi nit ñi di ci jariñu ci nit yi xam-xam yi adduna kese ñi ko def ñëpp dañoo taxaw woon ak wéet sore nit ñi te wéet kat li tax ñoom dañoo am gis ndax sart nañ ci ay sart nee ñu bu mu fekk société bi soxla la ndax boo dee médecin buy faj te médecin yi doyuñu yoon daf la sant nga jaxasoo nit ñi di faj bu fekkee ne yow rek mën a jàngale xam-xam bi nga xam ne nit ñi aajo nañ ko tere nañ la nga wéet doo ko nit ñi bu fekkee ne itam yow yaay fi mën a jiite julli gi yoon araamalal na la nga dem def uzla da ngaa war a nekk ci kanam nit ñi di leen jiite bu fekkee ne yow rek leen mën a waar di leen yee yoon araamal na bu fekkee ne itam nag loolu lépp amul te wéet ngay wéet ngir rëy nga ci jublu benn ko nit ñi xeeb leen rek nga ci jublu yoon tere na la nga wéet waaye bu fekkente nag boo wéetee da nga gën a mën a jaamu yàlla salam ñi da nga ko mën a wattandi ko ndax doo jëw doo wax lu sa yoon néwul nit ñi duñu la fàbbi ba nga fàtte yàlla te da nga bari ay xalaat yoo xam ne yii yu lay dimbali la di dimbali ñeneen ñi ci def di bind wala ngay bind wala ngay nit koo xam ne boo wéetee itam dana la taxa sa jaamu yàlla gën a sell doo ñamat la kenn doo sàkku ci kenn dara booba lañ la sant wéet nga xam ne kon lépp ñu ngi ko teg ci biir sharia ak sunna su ma istiqaamatan tegu ci fan imat xus la al istiqaamatu ala sunna moom taxul ñuy wax kon lépp a ngoog nga xam ne kon ñuy wax salafiya ak naan tasawuf fee xamuñu dara tasawuf mooy yuqub l'islam tasawuf mooy yuqub l'islam kii ne ci tasawuf mooy ki nga xam ne mutasawif dëgg mooy nitu sunna ndax mooy ki nga xam ne moo roy yonent bi zahir ak batin ndax bu ne sharia rek ak tasawuf buñ leen boolewul da yëpp ñaar ñëpp dañuy yàqu ni ko imam Malik waxee nee na képp koo xam ne def nga tafaqquh mooy jàng nga fiq ko ci fee tasawuf
nee na kooka faasiq la kenn du nangu seedeem koo xam ne kii da nga jàpp foofu wacc fële sharia maanaam wacc fële fiq kooka itam zindiq la koo xam ne kii boole na tasawuf ak fiq mooy ki ñu war a roy imam Malik nga xam ne mooy suñu iman moo wax loolu kon imam Malik yaakaar naa ne gannaaw moom moo jiite ngir mi moroomum yeneen yi jiite yeneen yi ngir fabal Shafii imaamu Shafii daf daan boof ci kanam annasikul badawi ak ashaybaanu ra'i di sukk ci kanamam ak xam-xam bu bari boobu bépp ndax kooka tasawuf bi ko yàlla jagleeloon nga xam ne mooy taqwal ilahi zahiran wa batinan l'imam Shafii ak l'imam Ahmad ibn Hanbal dañ daan ziyaare ji Ma'ruf al-Karxi te jàngul bariwul xam-xam amul xam-xam te moom dañ ko daan ziyaare yi nga xam ne tasawuf daa tax naka noonu l'imam Ahmad li muy bari xam-xam lépp bu daan jàngale ba gàtt Abu Hamza al-Baghdadi la daan wax ma taqul fi hada ya suufi yow suufi bi ana la wax ci bu nga xam ne dem nañ ba li ñu toxaloon ci yonent bi jeex nga xam ne xol bu leer rek mooy xam dëgg mu dem ci ahlu tasawuf ñoom la koy laaj nga xam ne kon bu ñu nee Malik Shafi Abu Hanifa Ahmad Hanbal ñëpp mutasawif lañu te ñëpp ñu appuyé tasawuf lañu buñ bëggee teqale tasawuf ak salafiyé te ñooñu ñoom xamal salafiyé xamal na tasawuf booba ak ñu dongal ak ñàkk xam tasawuf lu tax tasawuf am solo mais bu ñu royee yonent bi jëf yi ci saahir dong la ñu roy ahlu tasawuf ñoo ko roy ci saahir ak ci baat ndax ñooy boole xol bu set boo xam ne kañaan nekku ca bëgg adduna nekku ca rëy nekku ca gis sa bopp nekku ca nga xam ne wulli nañu seen xol ba yooyu yëpp set ci ñoom ba nga xam ne niru nañ yonent bi ci ay jikko ñu soog koo roy ci ay jëf ñooñu ñooy ahlu sunna ñooñu ñoo roy yonent bi ñoo ci jaar ay tànkam waaye ñi nga xam ne kañaan dafa nekk ci ñoom bëgg adduna nekk ci ñoom bëgg daraja bëgg xaalis bëgg waxtaan añaane seeni moroom def lu nekk ci lu bon nekk seen xol bu ñu roy yonent bi roy bu superficiel roy bu sax fii lañ ko roy ñooñu nekkuñ ci sunna ñooñu mënuñu leen ci ahlu sunna